boo bëggee siiwal sam njaay wala nga bëgg sam njaay jar demal ci suñu yëf ndax suñu yëf mooy bégal askan wi. seen bi xew ci jamono woo leen ci numéro yi ngir ngeen am ci leen leer 78 450 25 87 wala 76 414 34 68. man de daw naa ci suñu yëf daal ba ma ci duggee ba tey réccu ma ko benn yoon aca ñu dem. jërë ngeen def mbokk yi yéen ñi siifur seen bii di Sunu Yëf TV info kannaaw ban leen nuyoo siyaara leen ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi siifur seen bii di Sunu Yëf TV info di leen fàttali ngeen abonné ci seen bii di Sunu Yëf ndax ay xibaar yu am solo lañ leen fi taataandal ak mbir yu am solo tey ñu indi leen ci ay secret yoo xam ne tey leen ko indi pour baaxee ko askan wi lu toll ci ñett rek tey leen ko indi baaxee ko askan wi ndax gis nañ jamono ji maanaam jabar yeeg yooyu xaw na bari ci nit ñi léegi képp koo xam ne bëgg na muslaay maanaam na bind wa in yàkkaadu juróom-ñaar ak juróom-ñaari faata loolu muslaay la mu boole ko sangoo ko guddig altine akay sangoo képp koo xam ne dafay jaay maanaam day jaay commerçant wala dara mu bëgg koom-koom ne widd salaamun xawlan mi rabbi rahimin ginnaaw gee ngay wér 77 fois salaamun xawlan mi rabbi rahimin 77 fois loolu day ibbi koy la baax a baax maanaam ci wërsëg lay dox képp koo xam ne am na rab na bind isaa jaa ak tabat yada ak falaaxeeg naasi mu sangoo ko kon loolu lañ leen indi woon tey Sunu Yëf TV info jërë ngeen def képp koo xam ne soxla nañu mën nañu woo ci numéro yi 76 150 82 14 76 150 82 14 jamono ji nag jabar yi dafa xaw a bari yàqu-yàqu jamono yi bari moo tax faw nit ñi di fagaru ci lu bari maa ngi nuyu waa Cees kaay benn dëkk ñaari gaar maa ngi fay dem di fa nuyu ku ñuy wax nday am ñu ngi nuyu di ko siyaare di nuyu suñu moor maa ngi nuyu baax di ko siyaare moom it ku ñuy bàyyi xel la Sunu Yëf TV info di nuyu Dame Ndiaye di nuyu di ko siyaare moom ci Sunu Yëf la bokk nuyu Papa Ndiaye xam leen nuyu di leen siyaare FCS fàttewuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di nuyu Pape Dakar maa ngi koy nuyu di ko siyaare maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare jërë ngeen def loolu ñu indi woon tey